daan lak roos waye ama neex ama balde moko muju daana la ama balde jerejeuf waw ndaysan ni gile ato ma gaj loxo ba ci ko xol waw demé nañu wét demé nañu wét taxaw nañu neena tek di ko xol ni gile ato waye ama neex nim ci gene lay ñëw Alhaji Malick day sam waye dama kul da dalay kaf daw ak yow da koy nat ba mu waw waw to waye te ki dem ndaysan chokasete bopam ndaysan musa djum fogal na li bu ñewé dina gita ngas waw taxaw xex taw na sogu ko riñal nako dan nako dam waxon nga ko dula xaar dula xaar dalay kef da ko sogu tampone ko mu dan dalay kef dula may dara da ko sogu tampone ko mu danu forman forman teb na forman ngi nonu yekati nako batan nga ko batan nga ko bayu fi tay musa djum non do ko may dara de bu la ci kenn wax bu ko may dara ndax na muy sigé lay ñew day ñew dan nako jël bu reuy dan nako jël bu reuy Alhaji ma ngi lay fay Alhaji Malick Thiandou combat bi commentaireal mako bi wa mais combat bi bo xolé ni nga xamné amane